asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt jëm ci audio yooyu nga xam ni wala ak vidéo sax yu ñuy siiwal di wax ni am na patron de presse yoo xam ni dañ leen jox xaalis pour ñu proclamer ay résultats ci bésu élection yi yoo xam ne dañ ko préparé ba noppi loolu nag dafa mel na dana ci laaj ay leeral ndax nag yaakaar naa ni métier moo gis am nañu bon am nañu baax te yaakaar naa ne journalistes yi nekk ci Sénégal duñu ay association de malfaiteurs yoo xam ni dañuy àndandoo ñoom ñëpp maase rek di def lenn lu bon kenn du ci rus moroomam jàpp ma it nag ni ay jaam lañu yoo xam ni seen sang lañu àndal mu leen di def loolu ko soob jàpp ma ni ay pantin lañu maanaam xusma ñàpp yoo xam ni da ngay jàpp rek di wiccax ndeyjoor ak càmmooñ jàpp ma itamit nag ni ay dunguru lañu yoo xam ni dañuy topp ca ka nga xam ni kii mooy seen patron di ko raaya ka tàpp-tàppal ak mu leen di dugal ci ay gilaawaal yi am na nag maison de presse boo xam ne bii moom mooy bi nga xam ni daanaka moom moo waroon a doon suñu yëf muy patrimoine national muy RSI moom ku ne xam na ne li muy faral di wone moom dara rafetu ci te dalulum xel waaye nag yaakaar naa ne lu mu gàtt-gàtt am na fa ñett wala ñeenti gor ñoo xam ne ñii ñoom ku leen ko def loo duñ ko nangu te bu ñu ko bëggoon a def ñu reeteet leen maanaam wax ca ba ñëpp dégg ko maison de presse yi ñu tudd nag ginnaaw RSI moomu yaakaar naa ne dégg ngeen ñu tudd ci RFM googu xamuma ñëpp waaye yaakaar naa ne dégg ngeen Assane Gueye dégg ngeen Makumba Bey dégg Mamadou Mohamed Ndiaye diggu Binte Diallo ak Dieynaba Seydou ñooñu yaakaar naa ne am nañu ci dignité bu ñu randalee fële ki éthique et déontologie am nañu ngor goo xam ne gii danañ koy sàmm ci circonstances yu nekk yaakaar naa ne ñooñu ñun ñi gënuñu leen a xam enjeu yi nga xam ni ci la nit réew mi di toll gënuñu leen a bëgg réew mii ñu nekk gënuñu leen a gëm seen bopp yaakaar naa ne loolu lu ñu war di bàyyi xel la 2STV patron bi yaakaar naa ne moom alal waratu ko mën a féréw li ndax nag lu mu bon bon am na lu mu dunde ci li ko dese ci kaw suuf te yaakaar naa ne bu fi jógee yàlla na yéex dana am lu mu bàyyee njabootam lu ñu mën a sàmme seen ngor ba kenn waratu ko mën a ger moom waaye bu fekkee ne loolu amoon na sax nag xanaa agent ya fa nekk moom duñu ay xaram yoo xam ni da leen di jaarale fu ko soob yaakaaruma loolu bu dee i rajo la yaakaar naa ne xam ngeen Mamadou Ibra Kane xam Alassane Samba Diop seen taxawaay fii en 2012 kenn fàtteegu ko te booba ci sañ-sañu keneen la ñu nekkoon taxul kenn jaarale leen fa ko neex kon rawatina yaakaar naa bii yoon nga xam ni ñoom daanaka ñoo xaw a yilif seen bopp ci genn wet gi kon ñooña kenn waru leen a mën a jaarale ci ay gilaawaal yi yoo xam ni yi day yàq réew mi man nag ay animateur yoo xam ni xëy na seenum njàng àggu ca te it nag dara tënku leen man ñooñu waxuma seeni wax donte am na ci nag animateur yoo xam ni yi macha allah ñu am dignité am personnalité te fonk seen bopp nga xam ni kenn du leen dugal ci ñàkk fayda yaakaar naa ne loolu lu jara bàyyi xel la dalale ko suñu xel yi nga xam ni gëm nañ ne réew mi dañu ko bokk ki nit te ñoom ñu am rôle buñ fi war a jouer li ma bëgg daal mooy mbokk yi ñu rafete leen njort ba ñuy gis lu ko weddi bu fekkee ne ñoom gëmuñu li ñu nekk ba xëy di dugg ci loo xam ne lii dafa yàq réew mi ils seront responsables devant Dieu et devant les hommes te it nag ils nous auront devant eux danañu fekk ñun ñu taxaw jon fas yéene li nga xam ni moom la réew mi laaj ñu def ko képp ku fa xam résultat boo xam ne bii bu war a dem fa mu war a dem jële ko fi mu ko war a jële loola pare nañu ñun pour accepter ko parce que nag loolu mooy démocratie mooy liberté kon ngeen jottali ñu mbokk yooyu nga xam ni ñoom la ñu tudd ci wax bi muy journaliste yi
ne leen ñoom ñooy chevalier yi nga xam ne ñoom ñoo war a taxaw au front. ñu ngi leen di ñaaxaat di leen soññaat beneen ñaax ndax nit dana ko soxla faaw ñu rafete leen njort ni ñu rafete njort nag yenn sëriñ ak yenn imaam yi nga xam ni ña nga ba tey ci sàmm seen ngor jàngale jaamu yàlla toog ci seenu ruq di xaar bés ba ñu jëf la ñu war a jëf dellu toog ci seen kër wuuteeg ña nga xam ni nag ba tey ña nga ca ya ñu nekkoon rek kenn mun leen a soppi ndax nag jikkoog borom du ñu teqalikoo su ko defee daal nañu rafete njort mbokk journaliste yooyu di leen ñaanal suñu borom mu may leen kàttan te musal leen ci pexem seytaane asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu